Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamee ne mi ngi ci tukki bi mën nañ ne li ëpp ci tukki bi ma ngi ko def ca Maayomba foofa ca Gabon ndax Maayomba googu am na fa juróomi at nga xam ne histoire yu bare bari ca Gabon foofa la xewe natt yu bari foofa la xewe am na ci natt yoo xam ne nii ay nattu yaram la ay nattu physique lay doon am ci yoo xam ne nii ay nattu la yoo xam ne dañ la koy def ci sa mbiru diine natt yooyu noonu nag bokk na ci mooy histoire am ak Yelli Sey ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba ñeenti bantam yooyu nga xam ne moom la sampoon jublu woon ci jumaa nga xam ne ñeenti bant yi da koo sampoon ngir ñi nga xam ne dañuy dox di jaar ci kanamam mu mën leen a wëlbati nga xam ne da koo defaale chaatir bi nga xamee ne nag samp na ñeenti bant yooyu noonu fekk ne xaakim bi mooy tubaab bi nga xam ne ñoom ñoo koy surveiller kenn ci ñoom mooy amir bi nga xam ne jegewul fi sëriñ bi nekkoon daldi gis nag ñeenti bant yooyu noonu mu ñëw nag daldi koy buddi daldi koy sànni daldi ne ko nag julli amul fii lislaam amul fii waaye sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne bi tubaab bi defee loolu dama noppi rek daldi wan ko ak ñeewante waxuma ko dara noonu nag fekk ne am na ku doon liggéeyee foofu noonu nekkoon benn fonctionnaire sénégalais ku ñuy wax Yelli Sey ab sénégalais la bu nekkoon foofa noonu nag bi nga xamee ne gis na tubaab bi def loolu mu daldi jug daldi dem ci moom daldi ne ko lan moo tax ngay buddi jumaay jàmbur ji jàkkaay jàmbur ji lan moo tax nga buddi ko te moom ci buntu néegam la ko def defu ko ci yoon wi xatalul kenn yàqalul kenn nga dem di ko dindi noonu nag tubaab bi daldi wax Yelli Sey ne ko loolu laay def man lii ma def laay def maa ko tey maa ko def jumaa amu fi noonu nag Yelli Sey daldi ne ko nag ñeenti bant yi nag dama koy delloo dama koy sampaat fi mu nekkoon noonu tubaab bi daldi ne ko déedéet bu ko delloo Yelli Sey daldi ne ko dama koy delloo ñi nekk fa di xëccoonte ba nara sax xeex nga xam ne nit ñi ñoo leen àtte noonu nag Yelli Sey ak tubaab bi des fa di xuloo nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne ñoom ñaar fa lañ nekk di xuloo di tàmbalee tàkkusaan ba timis ñi nekk fa di xuloo waaye lépp rek man maa ngi toog di bind ñoom ña nga fa nekk di xuloo bu yàgg waaye lépp rek man maa ngi bind bi nga xamee ne nag histoire woo noonu xew na nag ginnaaw bi nag ci la sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di sëpp xalimaam nag tàmbali raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba nga xam ni kon ginnaaw bi histoire bi xewee di buddik bant yi ci la nag sëriñ bi tàmbali nag raditu tënkee ko ci aaya alquran boobu di rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira nga xam ne sëriñ bi ci tàmbali maa nga dégg mu naan raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba gërëm naa yàlla mi sama borom moom mi nga xam ne ku kawe la moom yàlla mi nga xam ne moo yar sama xol waaye jariñ ma defa ma doyloo moom yàlla mu tedd mi ci biir raditu googu noonu nag mi ngi ciy sant yàlla di ci wax yàlla musal gi nga xam ne moom la ko musal ci ay noonam wali raaduhum turran wali karramal jamba xaadine xannaane min kaydi man qalaa waaye mu ciy ñaan yàlla delloo ko Tuubaa ak Daaru Salaam
waaye ci biir xasida googu nag di raditu nag fa lay ñaane yàlla nag ngir mu defal ko jumaa ngir mu wéccee ko ñeenti bantam yi nga xam ne moom lañ buddi moom la tubaab bi buddi mooy bim naan la uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wa jaal bihi masjidi rahba ginnaaw bi mu ñaanale yonente bi jàmm ak xéwal mu ne ko yow yàlla nag maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi nga may ma jumaa nga defal ma jumaa ci darajaam noonu nag mu mel ne dafa am benn kàddu gu bàyyi ko ci asamaan si ne ko nangul nañ la sa ñaan li nga ñaan di nga ko gis te jumaa jooju gis nañ ko te mooy jumaay njaareem ja nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk am ci jumaa waaye tamit jumaay Tuubaa juróomi soorolee nga xam ne ca digg ba Làmp Faal moo fa nekk waaye it téeméeri jàkka yi nga xam ne moo am ci Tuubaa Mbàkke ak jumaa yu dul jeex nga xam ne bu aljumaa jotee boo taxawee ci kaw terrasse yi wala étage yi di dégg Mahmoud Khalil al Xusari yi di jolli nga xam ne kon ñeenti bant yooyu nga xam ne moom la tubaab bi buddi woon yàlla sunu borom da ko fayee ay jumaa yu dul jeex Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru Tuubaa Mbàkke ca jumaa ju mag ja Grande Mosquée waaye Jurbel ak jumaa yu dul jeex ci Tuubaa ak yeneen dëkk yi ak ci bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi murid yi noonu nag kon bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñibbisi na nag Sénégal dem ba dellu Jurbel Yelli Sey mi nga xam ne moo ko doon défendre nag fii ci Mayomba dal di ñëw nag seet si ko Jurbel bi mu ñëwee nag sëriñ bi dalal ko waxtaan ak moom comme ni ñuy defal rek gan noonu nag nettalikat bi te mooy sëriñ Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani yu mu ne sëriñ bi moo ma yebal nag man ak keneen ne ma naa ànd ak Yelli Sey mi ma won ko jumaa ji ngir ma xool nu mel nee na nag ñu ànd ak moom yóbbu ko mu visité ko wër ginnaaw gi ndeyjoor càmmooñ penku soowu biir ak biti yépp noonu nag Yelli Sey daal di yéemu lool ci jumaa ji wuuteeg ñeent bant yi sëriñ bi sampoon bi nga xamee ne nag dellu nañ ci sëriñ bi Yelli Sey dellu si ñëw ci sëriñ bi daal dina ko ana na nu mu def ak ñeenti bant yooyu ma sampoon yow mi nga xam ne yaa ma doon défendre ca sama ñeenti bant yi yaa ma doon xeexal di ma défendre ana jumaa ji nu mu def ak sama ñeenti bant yooyu nga xam ne moom lañ buddi woon Yelli Sey nag daal di ne subhanallah aka wuutee dañoo wuutee lool sax wuutee kee am na loolu Mbàkke moo tax ci xasiida ak ayasa sëriñ bi naan nafaali gayrillaahu fi ma yumba maa saa qalbiya wa alal jamba yàlla dàqal na ma ca maa yomba la nga xam ne moo naqari woon sama xol te mu yëkkati soorool ya al jamba al manaraat mu yëkkatil ma ay soorool nga xam ne kon soorool yi mu yëkkatil moom la ma fayalee naqar woo ma amoon ci la ma tubaab bi def ci buddi bi mu buddi sama bërëb bi nga xam ne moom laa lay jaamu yow sunu borom tabaaraka wa taala kon loolu moom mooy histoire Sëriñ Tuubaa ak ñeenti bantam yooyu di jumaam jooju noonu wala jàkkaam jooju foofa ca Mayumba ak Sëriñ Yelli Sey histoire boobu lañ leen indiloon ñi ngi leen di jox dig daje ci beneen histoire